ba am ndam xam nga ko ñu ngi la ciy jiital moo ngi nii suñu ànd bii lépp lu koy suuxat dénk nañu la lépp lu koy rafetal dénk nañu la mag ñi wóolu nañ la yar nañ la jàngal nañ la sa baay gërëm na la ñun xam nañ la ñun xam nañu la fa tabaarakallaa soo ñu gungee dee lépp baax lépp jot lépp rafet ñun de pare nañu ubbeeku nañu jàppoon nañu dootuñu tànkam lu dootuñu xaar dootuñu dig tàkkale lépp loo xamante ne adresse kër nga tama ngi ci bu dee ndagal la sax mën naa dugg fecc bu soobee yàlla yéen loolu nag ak imaam voilà loolu nag bàyyi daam mi dama ko wax ne ko dañuy waxtaan ci feewee lu bari mais waxtaan ak bàyyi daam dama ko wax moom ko ci feewee ne ko foo limité sa bopp nga yem mais fu la neex mën nga fa yem bi mu ñëwee Dakar ma jógee fu ma dégg gars yi taxawal fa salaam yaa salaam fekk maa ngi Ndoye Bane maamam la maa ngi am contact léegi biir TFM bu baax waaw daf ma métti ma ne xaaral lii daal foo ma def ci am na fu ma ci dox ba toll ci wallaay la te loolu maa mu ngi ko door léegi nii ci man te loolu dafa am ko lu dul gannaaw bi ñu bokkee génération ñoo bokk lépp dégg nga mission ak sama mission di benn de mission Cheikh Mamadou Moustapha bi de sama mission man gannaaw yàlla yónnee def lu ma nit di waxee kër jafe fii man Moustapha mooy sama royuwaay Moustapha Mouhamed Khadja mooy royuwaay ci jamono yaa ngi dégg ci Mouhamed Khadja ci Birane Yama la roote waaw Birane Yama moo nandal Mouhamed Khadja nandal Moustapha nandal loolu bu ngeen ko xam ngeen xam ko tey xaalal laaw xaalal rasul moom ku nekk am na foo ko jàng mais jamono sama papa dafa ko doon xaalal laaw xaalal rasul loolu bëgg ma jàngal la mais war dund yàlla dama nga jàngal ko man ci kii laa ko jàng kon nag Moustapha lii retour waaye sa kanam sa liggéey la noo ngi nii da say ndaw booloo nekk benn ànd pare yóbbu kër nga tan fu kawe kenn mos la yóbbu benn génération na fi ci diine ci jamono ci valeur bu nit di incarné à l'heure actuelle qualité bu nekk kër nga tan mu ngi fi xale yii lu nit man na mooy kenn amu ko xam nga lan mooy mbooloo waaw mooy mbooloo rek jamaat ndax mbooloo mooy doole kon benn fond boo yoroon ay milliards amuloo kenn ku la gunge dégg nga borom am bi ku ko yëgal njënd mu daggal la sec ku ko yëgal njënd mu daggal la sec njënteem mu togg ñetti nag foog ne ñëpp dañ ñëw kenn ñëw ñëpp yóbbante ko daw yëg xaalis mënu ko jënd déedéet kon nag yëgante bii xew nii tukkee ci jeexatulu Cheikh Mamadou Mansour dégluwuñ ci mel na mag non dégluwuñ ci mel na mag xaaruñ ci mel na mag ñun ñu déggante génération bokk di rafetaw di ànd di doxal bu soobee yàlla dañ ci àndante te kii du suñ mag xeeb mais suñ morom ndax moo wàccee boppam ba toll ñun yàlla nag moo wax ne ku wàccee sa bopp ma yëkkati moo waral yàlla yëkkati ko nii du suñu biir mais danañu ànd ak moom insha allahu rabbi loo ñu soxlaa wala loo ñu déggal wala loo ñu gisal nañ ko yëg bu ñu am intermédiaire bu ñu am kiiraay bu ñu am xaarante bu ñu am kii comment adresse bu dee de suba dëgg woon boo ma séenee poste wala nga dégg ma poste woo ma sa place ma ñëw nga ne ma du nii wala nii loolu ñun ñu koy ñaan ñun yëpp duur li la jox li man ñoo waxoon bàyyi daam loolu lañ lay wax ñun ñoo la tànn jiital la ci xale yi dëkk bi tànn nañ la jiital la ci xale yi dëkk bi nekkal ñu fépp foo nekk foo bëgg ñu teewal la fa nag sa loxo la def asalaamaaleykum waaleykum salaam alquran فألف بين قلوبكم أصبحتم بنعمته إخوانا فأصبحتم بنعمته إخوانا صرنا إخوانا نصبيا دينا موطنا وحالا ومحالا yàlla def na tey lépp lu ñu war a mbokk rek mbokk am na ba pare kon li des rek mooy doxal mag ñi ràpp nañ ko ba pare ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala yàlla na yàlla boole tawfiq wax nañ la ko ku ne buñ la gisee suñu xel day dal buñ la gisee ñun suñu xel day dal waaw ba pare fa kàlla loolu la yàlla def muy di dégg si ñun
donc mbokk yi dañu ñëwoon ñu ne ñu waxtaanu mbokku dëkk bi. jaaree ko si Seydi Xasan yi. sëñ Madi. si kër si Ablaye. ñoom daal bëgg nañu ñëpp ñu ànd di bokk lépp lu ñor kër nga dem ñu ànd bokk jëfandikoo. bu passé nag ku nekk am na loo xam ne suñu biir néeg la. suñu biir néeg la waaye li nga xam ne falamu kër nga daal. ñun daal ñi ñëw. te ñoom ñii tey ñu nekk si liggéey bu am solo. ndax tey ñoom ñooy porteur voix yi bu génnee. buñ ko waxee. ñoo ko war a mën a rafetal bu rafet. jàll àdduna bi dégg. biñ ñëwee dem ma ne ko ñëwal ci julli bi. wax dëgg yàlla mu ñëw jël ko jëriñ boo xam ne. yaakaar naa ne ñëpp mën nañ see gis seen bopp. dalee ko si laylatul xadri ba nañ ko andee woon. wallaahi boobu moom foofu la sama xol de kase moom. loolu lépp yéen la seen taxawaay. wuti si ñëpp rek. macha allah rabbi. ñu ñëwee tey ñu waxtaanee loolu. ñu pare ñu laaf si programme bi ñu bëgg a def ginnaaw si yéen. incha allah mooy takkusaanu Cheikh na Tidiane. incha allah ñu jàll publicité bi. dañ fay tafsir mi ala alam bu baax. ne comme dañuy yomb. nañu rek mbaraste ko rek. kër Moustapha sëñ Moustapha. ziyaar ko. saafuwanteeg moom. fet dal dénkaat ko suñu bopp ginnaaw mag mi. donte li nga ñu wax rek wax naa ko keroog Modou nii. ne ko digg jamono dafay baax si nit. te sëñ Moustapha. booba xaw ma sax ne booba membre ko koy waaye la ma ko xamoon ma ne ko ku ko mën a mag tey si dëkk bi ñun suñu génération. disponibilité gi ne si moom. comprendre gi comprendre jamono. mën a maslaa gi mën a maslaa ñëpp. kooku moom ku waxal yàlla tey. si moom ñun génération moom Moustapha cër bi ko si yàlla muy amul keneen ku mu. du dëgg. moom bu leen xaq wala ala nafsika. loolu la yàlla def kon tey ak ku ko mën a féetoo mag loolu problème moom la ñoom seen diggante. waaye ñun tey jël nañ la suudee la suñu diggante mag ñi yow. rappelé la tey diggante mag ñi. incha allah luñ si man comme ni ko ak tafsir waxee fu ñu koy waxee wala fu ñu ko mën a waxee ñëpp dégg ko danañ ko wax incha allah. la ngay communiquer ak ñoom nag loolu seen problème la yéen neen yow ak ñoom la waaye ñun fas nañ yéen def loolu incha allah. ñaanal ñu yàlla nag yàlla bàyyi ñu sago ak kattan bu ñu ko mën a doxalee. ndaxte tey ku mel ni Seydi Ahmed ñii. porteur de voix la. donc sànq mbokk yi mu koy seetaan ci télévision yi du ma gis Baydaam muy zikar waaye du ma gis Baydaam tey ak loolu mu ngi toog si pénc mu Kër Ngatam. waaw du yóbbu image yu Kër Ngatam foo xam ne te macha allah waxtaan nañ ci man ak moom. ne ko incha allah rabbi sa yakunu ka shamsi fil kawn. laa na chakka bi wallahi waaw loolu moom laa chakka bi dana am. waaw dana nekk ni jant bi ni nekk ci monde bi dana ko nekk. sharqan wa gharban yaminan wa shimalan. loolu moom yàlla yàlla may wér. amiin yaa rabbi amiin yaa rabbi. waaye daal loolu rek mooy yoon sama ziar. feddaliwaat na suñu doxalin daal. incha allah mooy bëgg nañu gën a incha allah incha allah jegewante te am na ba pare. incha allah waaye loolu rek mooy yoon tafsir ñu si wax mënuñ ci yokk leneen si ñu bëgg rek ñu ngi wax suñu mag Seydi Mahab macha allah moom itam ko war fakal la ñu ngi safoo ñu koy safoo bu baax a baax si Seydi Mouhamed Modou Ahmed jërë ngeen jëf ay tafsir alhamdulilah jërë ngeen jëf si def asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam gannaaw sant yàlla ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di gërëm yàlla bu baax ci jotaay bi wax dëgg yàlla jotaay la boo xam ne jotaay yokkute la ndax jotaay boo xam ne dañ daje rek ngir gën a dëppale xol yi donte ne xol yi dëpp woon nañ waaye daje dafa am solo ndax xadis ba boo ko jàngee aljamaatu rahma te nga xam ne daje lu bëri yërmande la Cheikh Tidiane dafa xam ne wa'lamu anna ijtimaa laysa kamislihi shay'un na nga xam ne daje dara melut ni moom ndax daje ci la ay kàddu di soppale ko wante ba njëriñ feeñ ku nekk loo mën a xam ak loo mën a xam nga beru du màgg du continuer waaye li nga xam ak li nga xam boo dajee ak mbooloo ngeen essence wante ay kaddu yokkute rek mooy feeñ te loolu lu muy gis ci jotaay bi kon loolu ñu ngi sant yàlla bu baax mu nekk ci bis boo xam ne nag dëgg-dëgg bisab ziyaare wante la waaye bisab ndokkelante la waaye bis la boo xam ne bisab joxante wante daraja la te ku ne boo ko joxee sa morom jox la ko rek yokkute rek mooy am damay dégg toujours ca kaddu Cheikh Ibrahima Niass muy wax ne ziyaare wante la budda ziyaara mu ne ziyaare wante la budda ziyaara benn yow mi ziyaare si nga manqué ki ngay ziyaare si mat su ngeen ñëwee kooku moo leen di matal wala yow mi ziyaare si nga mat ki ngay ziyaare si manqué bu ngeen ñëwee yéen ñi ziyaare si seen mat bi ci ngeen matlee ki ngeen ziyaare si wala yéen ñëpp ngeen manqué yàlla mi mat moom du fàddu fenn ba maa ko naa xaay ibit
kon ñu ngi njort ci yàlla ne ki ngeen fekk si nii di Moustapha ku mat na waaye yéen ñi ñëw ko ñu mat ngeen waaye nag yàlla itam ko mat na kon ziyaare boobu nangu na ba pare ñu ci sant yàlla di ñaan yàlla dimbali ñu yàgg koy fekkee ay diwéni at bu jot gën a rafet lii dafa war a màgg ba génn ci penc bi nga xam ne événement bu ne rek doomi dëkk bi dañ dayee ci dëkk ba ci digg dëkk ba ngir ndokkelante ci seen bopp ci doxalin bu rafet ci jëfante bu rafet ci xando bu rafet mu nekk exemple ci képp koo xam ne yaa ngi nekk ci tund wi ndax yàlla moo ñu dimbale ñu wàcc ci dëkk boo xam ne dëkk biddiw la dëkk leer la dëkk bu ñuy bàyyi xel la bi ma demee kere woon fa rek maa ngi waxtaan ak oustaz bi tuuti lañ essentiel wante ay cadre rek moo xam suñu dëkk xam suñu maam ba képp ku si daal émission bi dégg nga ni mu la waxee ci suñu taarixi maam te moo na ci gën a yaatal ndax gëstukat la bindkat la te am na lu mu ci xam bi ma laajee ma expliqué ko fi ma dëkk rek dafa xam lu bëri ci man te man loolu xaw ma koon sax ci sama bopp kon dëkk la boo xam ne dugg na ci taarix ba pare képp ku jàng taarixu Sénégal da ngay jàng suñu maam Maamu Ngatan da ngay jàng ni mu doon jëflante ak noonu yàlla yi da ngay jàng dëkk yim tuxu te dara taxutoon muy tuxu dul yëkkati lislaam ku yàlla dimbali nag kooku nekk sa maam nga nekk sëtam da nga war nekk référence ci bépp jamono ci bépp heure waaye ci bépp daje kon loolu ñun dëgg-dëgg xamoon nañu mu ngi fi woon démb waaye nag gis nañ tey mu bëgg a yeesaat nag ci anam boo xam ne boo ko tak bi mu fi nekkee woon loolu yëpp nag ñu ngi koy sant yàlla gërëme yàlla waaye nag di ci gërëm Seydi Mouhamadou Mansour mu àndi ceeg magam xaritam Tamsir Mbaye luy defar dafa am solo lépp luy defar moo gën lu yàq te luy yàq liy defar ni fi taarix bi mën a desee ba péncam yàlla luy yàq taarix bi noonu la fi mën a desee ba péncam yàlla te jamono tey daf wutee jamonoy démb xañ na da ngay wax rek nit ñi fàtte ko waaye jamonoy tey lu waay kàddu mu ngi ci internet bi te internet ba péncam yàlla dafa jógee kon waaye nit war naa mën a góorgóorlu ba lépp lu mooy yàgg ci kàddoom nekk luy nose ngir ëllëg ay doomam ak ay sëtam buñ ko gisee mu nekk mbégte ci ñoom waaye wax fi loo xam ne sa mbokk mu ko gis ëllëg xam gàcce loolu ñu ngi koy muslu yàlla te gëm nañ yàlla nañu ci musal ndax yàlla yéen a ngi ci jamono bañ man di dajee di essence wante ay kaddu di ziare wante te loolu dëgg-dëgg ndam rek lañ ciy jëlee dama nekk Dakar ma Gambikon ma dugg ci YouTube bi gis Assane Mbaye mu dugal Kër Gataan kii bi ni ñu ko waxee Laylatul Qadr bi ma gis Modou yëkkati kaddu ma gis Moustapha yëkkati kaddu ma gis Mamoun Ndiaye yëkkati kaddu ma gis Adji Aliou yëkkati kaddu ma gis Baye Tidiane yëkkati kaddu ma gis Mansour yëkkati kaddu maanaam affaire bi rafet ci man may rëccu man la moo tax fekkewu ma lii waaw ma koy rëccu ne lii su ma ko garamente woon dana ma jaral ba lépp lu ma jàpp fekkee ko mu passé ma delluwaat ci yema nekkoon wallahi na azim dafa rafet te loolu dëgg-dëgg lu am solo la yu bëri nit ñi di ko def amul solo ndax fii loo fi def lu ñaaw ak lu mën a doon ëllëg si bit da nga koy rëccu rek waaye bu rafetee da nga koy ndamoo da nga koy sagoo loolu mu nekk lu rafet loo xam ne kakal mu ko ngataan mënuñ ci woon loolu liñ mënuñ ci kakal mu ko ngataan rek mooy bu xam-xam di xam ma nga koy wax bu kaddu gi de benn mag ñee koy jël lekk gi buy benn mag ñee koy jël ñaan gi buy benn mag ñee koy jël daraja gi buy benn mag ñee koy jël gaa loolu baax la waaye nag rafet na ci jamono nag nga jur ay doom yoo xam ne exemple la ñuy doon nga toog noppalu ñu wut la ci la nga nekkoon ku ci nekk ñaan nga yàlla la nga doon liggéey nga toog sa doom di ko liggéey dina teral xam-xam nag boo ciy dox ba doon nag dafa rafet sa doom ñëw sol sa dàll mooy ci woon kat muy wax lu raw la nga doon wax di ko jëf ba fu mu génn ñu ne kii doomu diw jëlal waaw loolu lu jar a sant yàlla la yokkute la te ñun loolu ñu ngi koy siin ci xar-xaram Kër Gataan mu nekk ndam nekk lu neex ci ñun lool ñu ngi ñaan yàlla yan yàlla saxal loolu suñu mag ñi nga xam ne ci ñoom la ko yàlla jaarale yan yàlla yàggal leen ndax yombut daraja nekkut a joxe rawate da nga nekk mag joxe daraja yombut te gis nañ mag ñi fi nekk ñu ngi génnee seen responsabilité ci wàllu daraja di ko jox ndaw te loolu mooy gunge ndaw ñi ndax gaaw ñu dañ fiy jógee rek kenn ñaanut yàlla sa wujur gaaw fay jógee mais wujur wu ne yaa ngi ñaan yàlla bàyyi fi say doom te ñun xam nañ ne mag ñi li ñaan yàlla mooy bàyyi ñi fi kon yoon biñ jël nii mu nekk yoonu suude yoonu jàppalante yoonu dimbalante yoonu bokk benn kaddu bu kaddu gi di benn ñu tànn kenn ci ñun mu wax ko ñëpp doyloo ko lépp lu mën a xew ñu tànn ci kenn doyloo ko lu leen yàlla saxal ko te insha allahu rabbi dana sax ndax xam-xam mooy njiit te gis nañ borom xam-xam yi ñoo jiite loolu al ilmu huwa al imam te macha allah yéen ñii ay borom xam-xam ngeen Seydou Mouhamadou Mansour ñu lay ndokkeel bu baax di ndokkeel Baye Tamsir di wax ne wax dëgg yàlla ñun heure bu nekk ñu ngi déggante comme ni ko seen waxee yow nga wax ko léegi loolu yàlla moo ko dogal boo yoree joxeel moo ko wala du ko loolu yàlla moo ko dogal ci jamono ndax suñuy mag ngeen ñu bokk bàyyi bokk dëkk bi ngeen nekk suñu exemple ci lépp moo tax lépp luñ bëgg dugg rek ñu danañ ci waxtaan ak yéen te gis nañ conseils yi gis nañ ñaan yi gis nañ mébét bi ngeen am ci ñun sax ñun amuñ ko ci suñu bopp maanaam fi ngeen ñu teg sax ñun wax dëgg yàlla ñun xam nañu yegguñ fa loolu nag woyof la ak mbaax loolu ñu ngi koy seedal ñëpp
lu rafet ci biir dafa rafet bu nit ñi toogee ñu wax ko te dëgg-dëgg kàddu yi may diggante yéen kàddu yi rafet dong la Tamsir mii moom xam naa ne bu sañoon tey ma xëy naaw dem xasamaan juróom-ñaar xam ne mën naa ko te mënu ko te loolu tamit moom lay dégg ci yow saa su ne kon dëgg-dëgg ñu ngi bëgg ci yéen bu baax di wax ne lii ngeen def dafa mel ni Moustapha ngeen ko defal waaye ñu ngeen ko defal ndax ñun Moustapha lañu am gannaaw yàlla tey moo fi ne moo ne suñu baay moo ne suñu lépp kon ku jox ko cër ba nga koy jiital dama ne jiitaloo ko ñun nga jiital ndax ñun xam nañ ci lépp la ko waa jiital moom danañu ciy jiital ngir nangoom ngir mbaaxam ngir woyafam ngir bëgg jaami yàlla yi ngir essence wante ak mbokk yi pour boole ñëpp mu nañ ñekk benn lii bu ko neexoon ngeen waxtaane ko yéen kese mais dafa ne du ma def loolu damay woo samay rakk ñu fekkee ko te xaandoo noonu rek la buñ la joxee yëpp nga jël yëpp baax na de waaye jox la nga partage yi tamit moo gën a baax te moom noonu lay defalee saa su ne kon moom it ñu ngi leen koy seedeel dëgg-dëgg nit la koo xam ne wuuf nañu bu baax a baax a baax te mu ngi jàppale ci bépp côté ñun lépp lu ngeen ko dénk ñun xam nañ suñu tànk tubéy ngir jàppale ko ca loola te buñ ko waxee loolu rek moom xam nañ ñu danañ ko def ñun lépp luñ nexut duñ ko wax waaye lépp luñ ne danañ ko wax te luñ ne nanañ ca adduna bi yëpp dañ gis ne ñun ci lañ ne ndax amuñ tànki ginnaaw dañuy attaqué rek kon Moustapha ñu lay ndokkeel bu baax ci jotaay bi yow lañ ciy gërëm yow lañ ci ndokkeel di ñaan yàlla saxal ta àndoo bi yàlla dëgëral taxaw ta àndoo bi yàlla gën lay barkeel gën a barkeel njaboot bi yëpp dëgg kaddu yi ci manqué ci ñun la xamuñ fi sax kaddu waaye nag jaam yàlla yu sell yu baax yi ñi xam-xam lool ñooñu ko cërale salaamaaleykum آمين اللهم اجعل لي مما يظنون واغفر لي مما لا يعلمون اللهم اجعل لي مما يظنون waaye واغفر لي مما لا يعلمون loolu sama waay moom ma ko joxoon mu ne ma buñ lay wax ci yow loo xam ne nii danañ ak mbaax la te yow yaa gën a xam sa bopp xam nga ne loolu du sax mbaax mu ne dee ñaan gi yow yàlla na nga def liñ njort ci man te xam naa newu ci man yàlla na nga ko def ci man waaye yàlla na nga ma jéggal liñ amul ci man nag ndeysaan ma nazunu siwal xayr wa ma naarifu siwal xayr jox lu dul baax yi yow xam lu dul baax yi góor gi moom waxoon na ma da ngaa bëri fit te bëri dugg-dugg boo jëlee te bàggal waaye am de bindal karatay na sa kanam kenn du la dugal ko kon tey nañ ko def ñun ñëpp karatay na allahu akbar man maa ngi damaa bëgg taxaw bu baax imam leen sant di leen gërëm di kontaan dëgg yàlla ci daje bi dëgg yàlla doonte la li ngeen ñu jox sax mérite wuñu waaye danañ ci jéem suñu képp laay kàttan sànq laa jógee nii ci imam dama faa jógee même pas 5 minutes rek ngay nekk si xam naa dañ jógee ci jóge loolu bi ma demee yàgg naa ci moom waxtaan nañ lool ci mbiru xutba bi ak mbiru dëkk bi ci lañ doon waxtaan ma ne ko man imam man mu fekk man dama am benn kii boo xam ne benn naturel boo xam ne yàlla dama mooñee noo xam ne yow yaa ngi koy gis sax yaakaar naa ne ma ne ko maa ngi lay jéggalu imam parce que imam maa ngi mooy dat naan ma maa ngi lay ziare tëpp maa ngi lay ziare cofeel mais xaw ma sax li muy wax ma ne ko imam mënu am nag booba sama xol dafa fees ndax lu tax sama xol dafa fees mooy man dama fiir ci mbokk ma ne ko gis nga mbooleem lu neex mbooleem xam-xam wala lu mën a dox lu may dégg ci mbokkam jàmbur su ma ko déggee ci sama mbokk man su ma ko déggee sama mbokk ni may frappé du ma ko frappé ci ma dégg ko ci mbokku jàmbur bay daam xam na ci dara bu sikkaree sama rongay day toq yow boo waxtaanee sama rongay day toq boo xutba yow boo bàyyee xel booy xutba ni ma lay fixé di ko bàyyi xel may ko waxtaan ak imaam ci xutba bi neex gum neex ak njëriñ lum nar a xam ma ne ko ma dalee ko ci sama bopp man xam naa ne dina def ci man loo xam ne xam naa ne néew doon ci man loolu yëpp wax dëgg yàlla seen ak mbaax wallaay non mënu ma ko déglu mënu ma wax waaye daal xam naa ne daal lu mën a xew daal gërëm naa leen sant naa leen te mënuma dara waaye maa ngi ñaan yàlla maa ngi ñaan yàlla lii ñu semb yàlla bu mu dagg yàlla bu mu dagg yaakaar lañ xam de waaye yàlla matal yaakaar ji yàlla de mooy mottali yaakaar waaye danañ def nag ñun suñu effort ñu nit suñu defee suñu effort ba pare yàlla matal yaakaar te barke Seydina moom gërëm nañ leen kontaan nañ ci baax te itam wax dëgg yàlla damay wax rek ci ginnaaw tuuti keroo laytu xadar bi ñëwee keroo moom yëg naa foofu loo xam ne am na solo trop ci man bi ma toogee gis Assane jël caméra bi dóor ma xool gis Mamoune Ndiaye fii gis Ablaye fii ma ne daal xaw ma damay gént wala sama xel sori sama xel sori ma ne waaw man daal lii daal li nar a ñëw nii li may génneer nii
ah loolu neex na ma de. du gént de. ndeysaan. neex na de. réalité la de. neex na de waaye nag loolu yëpp nag ah wax dëgg yàlla nag mbir nag ak loo ko bëgg am na fu ko yàlla di jaarale nag. am na fu ko yàlla di jaarale. yàlla moom mi ngi ko jaarale ci sa loxo loolu moom boo bañee boo nangoo. non dafa nàkk rek boo bañee ak boo nangoo. yàlla mu ngi ko jaarale ci sa loxo. non yàlla ceeb ba nga ñëwagul. donte la bëggoon nañ ko xamutoo. donte la xol yu booroo xamoon na bay daa wax noonu xol yi moom dëppaloo woon nañ waaye fi ne nii rek la raw nag ndax féewaloo moom mosu cee am mosul am féewaloo kii jub ni kii jublu nga de déedéet ay couleur de dagge sànni de mën naa xam waaye buñ paree nag dañuy booloo waaye nag lii nag effort bii nga ci def nag moom ah loolu nag yow la ko yàlla jagleel ñu ngi lay ñaanal yàlla wax dëgg yàlla barkeel la waaye barkeel mbooleem mbooloo mi fii lépp luñ fi wax rek yàlla nekk njëriñu kese yàlla nekk njëriñu kese te njëriñ loolu yàlla nañ ko jëriñoo barki yonent bi wax dëgg yàlla daal man daal damaa bi dem parce que lu tax damaa bi dem li ngeen di wax ni yëpp man maa gën a xam sama bopp man xam naa ne newut ci man xam naa ko da ngaa maandu rek. wallaahi xam naa ne newut ci man maa gën a xam li ci sama biir ñëpp foog rek ngeen xam ci man da nga foog rek nga xam ci man foog rek nga xam ci man waaye nag li ci sama biir ah yàlla baax na maa ngi lay ñaan maa ngi ñaan daal comme ni ma ko ñaane woon ci gannaaw rek allahumma ij'al lii mimmaa yazunuuna waghfir lii mimmaa laa ya'lamuun li ngeen jot daal yal na yàlla def loolu waaye li ngeen xamul nag loolu yal nañu ko yàlla jéggal ci barke Seydina moom gërëm nañ leen kontaan nañ baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatulah waaw kala imam ko léegi bëgg nañ loolu nan jigéen nga ñaanal waaw di rafetlu di rek ci am kontaan bu baax a baax démb loolu dëkk bi lépp lu leen di dajale lépp lu leen di boole ñu nekk benn loolu yërmande yàlla la kon loolu ñu ci sant yàlla bu baax ñu ci sant yàlla bu baax di ñaan yàlla it yàlla saxal ko ba suñuy doom suñuy sët sëtaat fekk bi loolu ñu gën a yaatu gën a rafet loolu yokkute bu réeréer ci def ñu yàlla bismillah amiin amiin yaa rabbi ولا مريضا الا شفيته ولا آمين يا رب. ولا آمين يا رب ولا عاصم الا عصمته آمين. آمين. ولا عالما الا صرفته آمين يا رب. ولا حاجة من هوائج الدنيا آمين يا رب ولا حاجة من هوائج الدنيا آمين يا رب ولا حاجة من هوائج الدنيا آمين يا رب فيها رضا ولا نافع آمين يا رب ولا يأتي باسم عافية آمين يا رب. ولا حسن قدير ولا كتاب دليل يا سجاد آمين يا رب اللهم صل على سيدنا محمد آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب. آمين يا رب لا تجعل ما سوى ما آمين يا رب. لو جاهد العبد وسامى كان ما شاء الله آمين يا رب. amiin ah kontaan nañ de bàyyi la kon mbokk yi kàddu yi benn la ginnaaw jël kàddu ñun ñëpp sunu mag Baye Moustapha Sidi Ahmed sunu xarit sunu sëriñ sunu mag sunu kii Baye Tafsir ñu ko yëgal képp ku ñuy suivre comme mënuñ ñoo bañ a dégg daal te mënuñu bañ a wax képp ku ñuy déglu du ñuy déglu wala nga ñu xool doomu Saalum barakallah